dootu leen umpu fii ci Baghdad Vision yow mii di seetaan ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee sem suñu ay vidéo rahmatullah yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy siifar waa Baghdad Vision ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaar mboolem kuy topp site bi di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm bu baax tey nag mu mel ni ñu ngi fii ci sunu bisu jëwrin di sunu xarit di sëriñ Mame Thierno Gueye di jànkatu xasida bu mag fii ci Touba Olom gi di jëmm ju yàlla baaxal ñu toog ak ñi nga xamante ni ñooy ay naataangoom di ay wëllëreem di ànd ak ñoom xasidaay Sëriñ Tuubaa yi saa bu jigéen ñu jóg ñu fas yéene leen laaj nag ay kaddu yoo xamante ne koy taataan jëmale ko ci seen jëwrin seen xarit sëñ Mame Thierno mu mel ni bis bi ñoo ngi ci boobu ba léegi yéen a ngi gis ñu ngi wane li nga xamante ni mooy teraanga yi nga xamante ni suñ borom dénk na ko mu ci fas yéene teral doom ji nga xamante ni suñ borom may na ko muy teraangay àdduna di ñaan mu yokk ci barki Seexul Xaddim ñi ngi toog ak sunu jëwrin sëñ Abdou di ko laaj moom digganteem ak Mame Thierno Gueye ndax fa mu jógee sori na tey it li tax mu dagg ay yitteem kon am na lu dox digganteem ak borom daaru di borom bis bi ñu ko ciy laaj ay kaddu seede yoo xamante ni dina ko taataan jëmale ko ci Mame Thierno. bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Pape noo ngi lay ziare bu baax yow itam di ziare mboolem mbokki internet yi ñi siifur Baghdad Vision ñëpp noo ngi leen di ziare di leen nuyu di ñaanal Baghdad Vision yàlla na suñu borom def ko mu bokk ci télé yu mag yi noo ngi bég ci laaj bi nga laaj lool sëñ Mame Thierno Gueye moom wax ci moom yomb na ndax day jànkatu xasaayit boo xam ni ku baax la ku amub yar la ku yéeg nit la koo xam ni wax dëgg yàlla li muy def bëgg na ko te mën na ko te ñi nga xam ni ñoom la bokkal nekk ci jox na leen ab wàccuwaay lool jox leen ceel man mi maa ci raw bokk na ci li tax ñu dagg suñu yitte ak mboolem lu mu xewle ñu dagg suñu yitte teew ci yéeg nañu bu baax ñoo bokk nekk ci koñ bi waaye wax dëgg yàlla teg nañu place séq ak ñun jàmm yéeg nu lool moo tax lu mu xewle bu nu ko waxee dañuy dagg suñu yitte yëpp ñëw ànd kook moom ñun ñi lu nu xewle bokk na ci ña fay njëkk bokk ca ña fay mujj bokk ca ña fay indi seeni teraanga kon nag saa bu xewlee ñi mën a teew ñëpp danañ teew ku ñëw ci bis bi ba gis ñi fi teew ñëpp di nga xam ni Mame Thierno Gueye ku baax la noo ngi koy ñaanal suñu borom lafal ko cet dolli ko teraanga te yàggal ko mook njaboot gi nga xam ni moom la nekkal muy ay soxnaam tout tànk bi itam yàlla na suñu borom def muy magum lislaam mag mu am barke noo ngi siyaare bu baax itam sunu wëllëre yi ñu toogal sëñ Jili Jaane sëñ Góora Seen ñoom it ku ci nekk rek mën ngaa wax ci Mame Thierno Gueye loo xam ne lu nit mën a dégg la ndax yàgg na noog moom xam nañ ko bu baax itam kon daal dañuy ñaan rek suñu borom yàlla na dolli tawféex yépp te dolli ko jàmm te bis bi nii nu ko tàmbalee ci bismillah yàlla nañ ko yeggalee noonu ci alhamdulillah ci darajay Serigne Saliou jërë ngeen jëf. te jërëjëf sëñ Abdou kàddu yi am na solo lool te it ku dégg ni nga waxee xam ne kóllëre gi rek yàlla booleeg sëñ Mame Thierno yéen a koy sàmm di ko matale moom tamit mu ngi ciy béy waaram bu baax a baax te it li olof di wax rek lépp lu daggulu na morom ji lay fekke te it montre yu baax yëpp ñoo bokk benn heure bu ñuy dawee waaw kon kàddu yi dañ koy rafetlu bu baax mu mel ne tamit ñu ngi toog ak sunu jëwriñ sunu xarit sëñ Jili Jaane ku ko xam moom tamit xamee ko sëñ Mame Thierno ba ci biir yëngu yi dañ koy gis lu bëree bëri mu ànd koog moom ak mboolem ñi muy àndal di ca nekk kon kooku am na kóllëre gu dox digganteem ak Mame Thierno waaw kon xam naa dañ koy bàyyee kàddu gi moom mu def ay kàddu seedeem bu ko defee bu paree ñu jox Serigne Góora Seen moom nga xamante ni moom Mame Thierno démb lan tey soog a dikk kon suñu jaaree kàddu gaay noonu. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi ziar bu baax si kàddu yu rafet yi te di nuyu baax di nuyu suñu jëriñ yi ñu toogal muy sëriñ Abdou Diaw ak sëriñ Góora mi xam ne mooy jëriñu liggéey bi
ñu ngi jaar bu baax comme rek ni ko ñëpp waxee ni ko sëñ Abdou waxee rek moo ci ne suñ maam Cerno moom xasida moom boole ak moom te it mu ngi yàgg lool te suñ borom def biñ gisantee ma sopp ko ngir njàng mi muy jàng ba ñëw ci moom ñu fas yéene kóllëre googu nag mooy dox ba daanaka lu ci ëpp xew ci maag digganteeg moom ci mbiri àddina ci lépp yàlla dogal tamit air bi ñu ciy yëngu di ci dox daanaka di ci yëngu ci bërëb yu bëri moom nag suñu moom dañoo boole njàng waaye nag daa dem ba ci biir leen xew ci ñu seq ay mbir yu bëri yoo xam ne mbiri àddina la ak it mbiru boppam muy ku baax ni ko sëñ ja waxee rek di ko jox ñëpp cër nag it di nit ko am qualité yu bëri ci wàllu liggéeyam fonk liggéey fonk li muy def njàng mi tamit mu fonk lool ba it niñ ci doxee ñëpp ko ci naw comme jikko yooyu mu dajale yëpp rek daa nekk ci jikko jullit mu yor bu baax comme ni ko sëñ Abdou waxee rek mi ngi ñëw ci kuréel bi suñ góor mi lañ fekk muy jëruñ kuréel bi moom it ndeysaan bi fi ñëwee tamit ñooñu dalal bu rafet lool wax dëgg yàlla moom laa ko tooñee naan ko boo ñëwee sa waa kuréel day mel ni ñëpp dañoo bokk ndey ak baay wax dëgg yàlla amuñu xaaj amuñu seen man daanaka yenn saa yi su ma ñëwee si koñ bi fi ma dëkk sori na waaye suñ góor mi su ma neexee fanaan këram sëñ Saliou sëñ Ibrahima ñëpp rek ku ma neex fanaan sa kër ndax it loolu jàmm jiñ seq la dem nañ ba sax soo fi ñëw de bañ a ak si maam Cerno ngir seen jikko ju rafet kon nag lépp moom day doon ak sant rek ak it tawfeex suñu doom bi ñuy ganel tey nag yàlla na ko suñu borom barkeel def ko muy magum di saam ba lépp lu ñu def ci ay yiw rek suñu borom mi nangul ko tey def tawfeex ju yaatu ñoo ngi jéglu baax suñ pap ci kàddu yi waa Bagdad Vision nag ñoo leen ñaanal baax tey ñaanal site bi suñu borom barkeel ko bu baax dañ ci tawfeex ba fi ñuy dégg mboolem télé bu mag rek ñuy dégg ko fa ci barke ki ñu ko dëppee muy Cheikh Abdou Khader jërëjëf. am na solo bu baax a baax kàddu yi am na solo bu baax ñu gis kàddu seede yi nga xamante ni moom nga taataan jëmale ko ci sëñ Maam Cerno ak ñu ngi ziaraat mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre ci sunu site bu mag bi di ñaan sëriñ bi lépp luñ ci bëgg rek mu defal ñu comme niñ ko bëggee ñu ngi nii nag toog ak sëriñ Gora Sène nga xamante ni ku ko tudd ko ne tudd sëñ Maam Cerno ñu nekk benn jëmm yoo xam ne dara doxut ci seen diggante ñoom ñaar te ku gis sëñ Maam Cerno boo gersoo di nga gis sëñ Gora Sène ci wetam kon kooku jotut ma koy laaj sa digganteeg sëñ Maam Cerno waaye li nga xamante ni moom laa koy laaj mooy sëñ Gora Sène Maam Cerno ku ñëw ci bis bi tey xam ne jàmbaar la tayit gor la tayit garmi la tayit bete la ndax bis bi lépp loo xamante ni war na ko am na ko ba mu mat tayit yaakaar ko ci kenn lu dul ci doolay boppam ak ñaqam ak jomam ak fullaam ak faydaam tey bu fekkoon ne dafa am lenn loo xamante ni moom ngay soññ ñi ànd ci ginnaawam lan lay doon sëñ Gora kàddu gaay na. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mboolem ñu ni seetaan ñëpp di am contentement ci laaj bi ñu sëñ Pape Gueye laaj waaye bala ñu cee tontu dañuy sant mboolem ñi teew ci bis bi ñëpp bàyyiwuñu kenn ndax ni mu ko waxee léegi rek sëñ Maam Cerno day suñu xarit di suñu jëwriñ di suñu lépp suñu digganteeg moom yàgg lool ñu nekk ay ati at yu bari ba tey jii ñu am bis bu màgg muy bis boo xamante ni dañ ci am suñu tout tànk di ko ganale teñ war koo ganale xasaayit kon ñu ngi bég ci bis bi bu baax a baax a baax a baax di sant sëñ Maam Cerno bu baax moom tamit ndax niñ ko waxee léegi rek suñu diggante yàgg na te teraanga june ji nañu ko kon nag mën naa ne li des sax si ñun lay dese waaye moom suñu digganteeg moom lépp mat na ñun nag dañoo manewut wax moo tax waaye ñu ngi sant bu baax a baax a baax jërëjëf. Gora kàddu yi am na solo bu baax te it bettuñu woon wax dëgg yàlla ndax kàddu seede yu mel nii rek wala yu ko raw te comme ni nga ko waxee rek sëñ Maam Cerno boo doon wax ci moom fi ngay fanaan ndax it seen diggante ko ne xam na ko waaw sama deuxième laaj bi nga xamante ni nag moom laa lay laaj muy xame gi yàgg na tey ndeysaan boobu léegi lu lépp ngi rafet sëñ Maam Cerno nan ngeen àndee
ba waral loolu lépp ndax loolu dana soññaat ñi nga xamante ni ñoom ñooy góorgóorlu ci seen àndin ànd bi yàgg na te it booba yaakaar naa man mii di la laaj lu tuuti laa woon nekkoon ci daara ji fii di jàng xàmmee la ràññee la ci kër gi ba jàppoon na sax ci biir famille bi nga bokk te it ca nga bokk waaye damay jàppoon ne yàgg sëñ maam Thierno mi yéen a bokk ndey ak baay di ngeen jur leen léegi nag li nga xamante ni moom laay laaj mooy ànd bi sàmm gi ngeen ko sàmm ak rafetal gi ngeen ko rafetal ba tey ànd bi wéy te dara ñaawut ànd boobu nan ngeen ko àndee ndax dana soññ sama mbokk yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñi ngi ànd ci seen biir muy àndub nawle ak àndub góor kàddu gaay noonu. jërëjëf sëñ Pape Gueye ànd bi nag day àndub dëgg rek ndax ànd moom bu fekkee dëgg moo ko lal day mën a yàgg waaye bu fekkee ay caaxaan ko lal rek du yàgg waaye suñu ànd macha allah lépp dëgg la ndax maam Thierno moom li ñu boolee maak moom xasida yi moo ci jiitu waaye mën naa ne wàllum métier moo ñu jëkk a boole man ak moom ndax mën naa ne sax métier moo ko def si man xasida yi tamit moo ko def si man kon nag moom daal xam naa ne féete na ma foo xam ne kenn mënu ma faa féete man it féete naa ko foo xamante ni kenn mënu ko faa féete loolu mooy sunub ànd ni ko suñ jili waxee léegi rek mbiram lépp ci suñ loxo bii la tege te loolu ginnaaw yàlla xasida yi rek moo ko waral nim ñu jàppe nag noonu la jàppee mbooleem ku may àndal Thierno daal bari na ay qualité yu nekk ci moom yoo xamante ni buñ koy wax fii ba suba mën naa bañ a jeex tey mën naa ne def na si ñun lu bari loo xamante ni neexut a wax ndax tey buñ demee ba gëm suñ bopp ba saa yuñ xëyee sol suñ tani dem liggéeyi ba yàlla may ñu ay teraanga tey jii macha allah lépp moom la ndax bu fekkee dañoo ànd ak moom muy doxee neneen wala muy waxee neneen bu boobaa ci noonu rek la ñuy dox waaye ku ko xam-xam ne ku mën a jàng xasaayit Sëñ Tuubaa la te it ku nungoo liggéey la ndax day fanaani jàng ba bët set mu taal otoom dem place am bu demee dallu kon nag mën nañ ne daal maam Thierno Gueye ku am jom la ku am ngor la ku mën a jàng xasaayit Sëñ Tuubaa la te ku am personnalité ci li muy def la ndax ku gis ñi muy àndal rek ku ci mel ni Sëñ Jili Jaane mi ak Sëñ Abdou Diaw mi nga xamante ni macha allah jàngkat bu mag la boo xamante ni ñëpp dañ koo xam kon bu daggee itam yëpp jógee fii ba Mbuuru ñëw ku ne xam ne loolu ay qualité yu rafet ak jikko yu rafet moo ko waral waaye bu doon day doxee neneen kon ñooñu duñ dagg seen yi te ñëw waaw ñun daal suñu xol daa sedd ndax ñun bis bii ñooy borom lu ñu fiy def lu ne ñun ñoo koy def ndax démb ba tey ñu ngi ànd ak moom ci bis bi lu ñu xam ne mooy jagal bis bi rek ñu ngi ci kon ñun daal sant nañ bu baax a baax a baax di sant gaa yi mi àndal ñëpp sëñ Ibrahima Gueye ñu ngi koy sant bu baax ak Serigne Saliou Diagne ak Serigne Fallou Diop Garam Serigne Jibi Diagne mbooleem koo xamante ni yaa ngi ànd ak maam Thierno ñu ngi lay sant bu baax di sant daayira soppeem yi ci njiital Serigne Naar Gueye sëñ Abdoulaat Faye ak Serigne Malick Top sëñ Mor Diop ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu ngeen déggee ma lim loolu nag mooy qualité yi nekk ci moom moo tax tey ji bisam bii mën naa ne lu ci ëpp soppe yi ñoo koy def ndax dem ba tey bagage yi ñooy indi yëpp lépp lu si war ñoo koy def ñoo def seen tiset yu baax yooyu ànd ak ñoom bis bi kon bis bi daal moo ngi noonu ñu ngi sant ñëpp jërë ngeen jëf suñu xool sedd na bu baax a baax. jërëjëf suñ góor a kàddu yi am na solo jërëjëf kàddu yi am na solo bu baax a baax ñu ngi lay ñaanal lépp li nga xamante ni bëgg ngeen ko ci ànd bi yàlla na leen ko Sëñ Tuubaa defal te mosal leen ci cat ak ci làmmiñ ak yàqu-yàqu barke alxuraan ndax lépp lu gaare rek loolu moo la gaare yàlla na leen suñ borom musal te sàmm leen aaral leen boppam ba pare aar ànd bi ba ngeen tuddante ay doom ba seeni doom di tuddante ay doom sëriñ bi mën na ko te li mu am bëri na lool te ñun jàmm ñu dong nga tax mu yor ko te it da koy séddale nu mu ko neexee yàlla nañ ci sédd te def ñu ay milliardaires Sëñ Tuubaa jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñu doon siifur ci sunu site bi nga xamante ni liggéeyal Sëñ Tuubaa dong nga tax ñu def ko ngir di yaatal mboolem liggéey yu mel nii ñu ngi ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm di leen ñaanal tawfeex ak tayseer ndax it fépp fu ñu àgg seen jëmmi bopp yi la yéen a ñuy dooleel di ñu seetaan ba pare di abonné di ñaan ngeen gën di abonné tey gën di siifur site bi ndax it lépp luñ ciy def ci sëriñ bi dong lañ koy jëmale te yaakaar naa mbirum Sëñ Tuubaa moom tànk ginnaaw amu ci day jëm kanam di gën a baax di gën a neex jërëjëf kàddu yaay noonu di siyaarawaat baax yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ba léegi di siifur sunu
bisu mag bi di sunu xarit di sunu jëwriñ sëñ Maam Thierno Gueye xasida comme ni ma ko waxee sànq rek lépp lu daggule na morom jalay fekk ji tayit bis du mooy boromam ñu nekk fii bu ngeen gisee borom tiseet yu taaru yu yanj yi def seen balan bu doy sëkk jàppale sëñ Maam Thierno ci bis bi nga xamante ni Maam Thierno am na fu seen diggante ak Maam Thierno am na fu mu toll ñi ay doomam lan ñi ay jarbaatam lan ñi ay soppeem lan te nag ñi ngi toog ak kii nga xamante ni day sunu doom bàjjan di sunu lu nay fu ne di ko ñaan tawfeex ak taysir ak gudd fan gu wér peleng di ko laaj digganteem ak Maam Thierno ak li waral boobu ba léegi mu takku nekk ci bis bi dem ci bam jeex suska bu loolu lan lay laaj. li ñu xam ci moom Thierno day tons bu baax la bu gën ci ñun bëgg sama yaay bëgg ay jarbaatam yëpp nekk nijaay boo xam ne yombu ci nijaay yëpp a baax nag waaye da cee gën loolu ñëpp wóoluñu nag lool ba bëgguñu ba wóoluñu ñu nekk ci xew bi tey jii kon nag bu xewlee ñun lépp lu ñu jàppoon rek dañ koy bàyyi ñëw teew ndax nijaay yombul boo ko amee danga koy teew surtout ju baax bu xewlee ñëppay teew ndax lii rek lañ ko mën a bisam ñëw rek ñu teew defar ko ba mu baax loolu kese wasalaam. kàddu yi am na solo bu baax kàddu yi am na solo bu baax mu mel ni comme ni nga ko waxee nijaay bëri bokkul te nijaay ju baax moo gën nijaay ju mel ne leen ñu ngi toog ak soxna Ndeye Astou nag moom bokk ci kër gi di lépp kër gi ñu koy laaj digganteem ak sëñ Maam Thierno Gueye ak it lu tax ngeen takku nekk ci liggéey boobu ba léegi ci soo ba léegi yéen a ngi ci seddale bi yéen a ngi dem yéen a ngi dikk sonni ci xew yi lool mu mel ni sëñ Maam Thierno am na lu mu leen ji ba tax ngeen di ko delloo loolu kàddu gaay noonu. waa kii ñu koy waxatee sax Pam Niang dégg naa la sa kàddu rafet na trop Maam Thierno Gueye nag li tax ñu ñëw fii tey dafa nekk nit ku baax di papa ju baax nag ci man vraiment jàppale na ma it ci lu bare te dafa maa bëgg te man tamit ni mu bëggee noonu laa ko bëggee li tax nag ma jógee ba sama kër bàyyi sama lépp ñëw fii moom moo ma ko ji moo ko jiwutoon du ma ñëw ndax nit moom boo baaxee lu baax rek ngay am loolu donc moo tax tey ji ma teew fi wax dëgg fa yàlla bëgg fee taxaw nag taxawaay bu rafet comme ni ma taxawoo moom parce que nag nit ku baax la de loolu laa xam ci moom wasalaam. jërëjëf soxna su kàddu yi am na solo bu baax a baax ñu ngi ñaan tawfeex ak tey si bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek borom daaru moom day jëm joo xamante ni ñun ñëpp la fi nekkal te it nit ki boo bokkee ak moom mu mel na war a mel am fulla am fayda am jom am ngor nangoo liggéey képp loo def ci moom rek yàqoo ko waaw kàddu yi am na solo bu baax ñu ngi ñaan yéen it ànd bi yàlla na ko suñu borom sàmm lépp lu ngeen ci bëgg rek suñu borom defalee comme ni ngeen ko bëggee moom mi nga xamante ni moom moo yor ay catam ak làmmiñ di ko fagal doomu aadama suñu digganteeg suñu papa ji di suñu nijaay di suñu xarit di suñu jëriñ di suñu lépp ñu ngi toog ak Sëñ Fallou Gueye borom Dakar Ndiaye jël Diop xew ci jamono borom raay mu sedd man ci dàll muy carax muy marakis yooyu yëpp fi ne daanaka moom da ciy dem ba mu baax te it déplacé ko daa yombul fi ne fi réew mi toll mu ñëw teewal sëñ Maam Thierno borom daaru teewal ko ci bisam moom it def ci tiseet yi def ba mu doy nekk ci liggéey boobu ba léegi kon am na lu dox digganteem ak borom daaru te it bis bu mu am ci ñaari cër ndax ki ñuy xewal muy jigéen gi jarwaat la ci moom mi muy nijaayam borom daaru ñëw doon xaritam kon kooku moom mooy borom daaru yow comme li may wax chaque jour rek yow mi yaakaar naa ne sa personnalité ci réew mi sa ngor ci réew mi sa dignité ci réew mi sa am jom ci réew mi sa nangoo liggéey ci réew mi kenn dootu ko présenté kenn te it am na benn jànkat bu ko wax démb rek yow royuwaay nga fii ci marché olom ki ñu mag ñi war nañoo roy ci yow ñun ndaw ñi tamit war nañ laa copier tegle ci seen biir néegi saa buñ xëyee di la xool ndax jëmm jénn mel donte ka ni at yi bëriwut waaye jom ji ak ngor ji ak dignité ji romb na foofu te li ma lay wax chaque jour rek la sa baay ba daan defe yaa nga ca te it jugo ay tànkam fu mu tëdd xol baa ngay sedd yaa ngi ci xasida yi nang ngaa liggéey nang ngaa am nga jom te it nang ngaa sonn ci doomu aadama yi te ku ñëw ci bis bii xam ne bis bii lu ndaw defu ko kon loolu sax nangoo liggéey ak sax am jom moo la ko may kaddu yaa ngi nii nag say soppee ngi nii def ay tiset ba mu baax ñëw jàpp ci bis boobu ba léegi ñu lay jox kaddu yi rek bu ko defee nga sànni ci ay kaddu ak i sant ak gërëm ndax mënut a ñàkk ci bis bi. waaw jërëjëf sëñ Pape cant gi moom ñu ngi koy yaatal bu baax di ko jëmale ci seen jëmm yi tedd yi yow ak équipe bi nga àndal yëpp di njaboot gi nga xam ne ku ne xam na ne bis moom mën nga koo woote bi rek nga man waaye la koy jagal moom ci mbokki taalibe lay jóge comme yéen ñi nga xam ne surtout yow bi bis bi jege see ba léegi amatoo jàmm lekkoo naanu te loolu leen lu jagal bis bi yaa ngi ñi nga àndal ñëpp ku gis nii nu def gis nga ko macha allah Sëñ Fallou nga ne jóge Ndakaaru Sëñ Fallou nga ne démb fi la fanaan daanaka di defar was beeg yooyu Sëñ Sidi mii ci wàllum waaw kay macha allah lépp rafet def vidéo yu am solo di ko yaatal ci bërëb yëpp
ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax di leen ñaanal suñu borom dolli leen a defal jàmm ndax affaire yi moom macha allah maanaam mën ngaa woote luy baas luy sees luy rajo waaye nit ñi moom kenn moomu leen te depuis ci suba ba léegi macha allah nit xajut fii te xam naa ne ci kanam tuuti incha allah day gën a taw feexe ndax xam naa ne ñu bëri ngoon gi dinañ ñëw loolu nag seen sopp ci ñun la rek ak jàpp ngeen di jàpp te yàlla tax damay wax ne man aw ma am noonu loolu laay wax man damaa jàpp ne ni ma bëgge ñëpp rek la ma ñëpp bëgge sëñ Tuubaa xam na ne ñëpp laa bëgg te xam naa ne ñëpp ma bëgg yëgu ma ne kenn damaa bañ maa ngi ñaanal yàlla suñu borom ñëpp suñu borom defal leen jàmm li ñu yéene yàlla na leen ko yàlla defal sunu xol sedd na ci yéen bu baax ndax liggéey bu jagee rek yéen a ku ne xam na ne bis bu mel nii ak mbooloo mi fi teew moom kenn merut kenn xiifut kenn marut loolu moom bu amee rek yéen la ndax man fi ne nii ba daanaka gëj naa sax fii maa ngi woon fële nekk ci yeneen te loolu bu ma leen amutan du ma ko man konoon daanaka du ma sañ a solo nii génn toog di wax yéen nag yéen a mën a téyel sa loxo ñu def lépp li war rafetal bis bi macha allah kontaan naa yàlla na seen jàmm yàgg lii daal yàlla na leen ko fay yàlla na ngeen woote bis yu mel ni ñu ñëw fay si leen ko ci barke Seexul Xaddim yàlla am na ko sañ na ko te lu man la yàlla na ko yàlla def yàlla na leen sëriñ bi yokk xalaat yàlla na sëriñ bi yokk leen doole yàlla na sama borom taxawu leen bu baax kontaan naa nag ndax li ñuy wax rek maanaam macha allah maanaam yéen rafetal bis bi ndax gis nga tiset yi macha allah ni ngeen ko rafetale fere ci seen xaalis daj ci seen i coono boole ko dagg seen temps ku ne xam ne tey jii ba suba gudd na ndax suba feet la alxames moom ci nitu bër sedd di àjjuma feet gu gudd la ci nitu Tuubaa ku la ko daggal defal la ko rek am na fu mu la boole ci boppam maa ngi ñaan yàlla na yàlla defal leen jàmm yàlla na ngeen àgg yàlla na ngeen àggale sama xol sedd na Pape bu baax jërë ngeen jëf. loolu boo gisee mooy sëriñ bi moom danoo defal lépp man sëñ Tuubaa bu may xool fotom bi rek bu ma koy xool damay rus ci man ci ni may doxee ci moom ndax dama koy xeeb lool yàlla xam na ko moo tax daanaka lépp lu ma am ci lu sëriñ bi moom rek ñu ne bésub sëriñ bi la wala nangam du ma ci am sago lépp lu ma am wala lu ma mën rek dama ko ci def gis nga bés bi bésub cant laa ko def bésub sant sëriñ Tuubaa laa ko def laajal Pape mi waxtaan nañ ci ay yoon ma ne ko lii moom maanaam sëriñ bi rek lañ ciy delloo njukkal ndax lépp mooma waaw ñun moom bu nu kenn mënee bëgg wala mu nawnu wala mu nu safoo maanaam sëriñ Tuubaa tax fi ne ci suba ak léegi nit ñaa ngi may woo taraange ya ngi jóge fu ne di ñëw te loolu lépp sëriñ Tuubaa la rek sëriñ bi damay wéet mu di ma teral may wéetaliku mu di ma teral moo tax mënatuma koo fay ci benn anam moo tax dama ne la fatom bi rek bu ma koy xool sama xol day seet damay rus barke sëriñ Tuubaa damay xeeb li may doxee ci moom man yàlla na yàlla àggale seen yoon man daal dama leen bàyyi ak sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ bàyyee lii ba mu taxawuñu ci waaw ñu ngi gën a sant yàlla bu baax nag di delloo suñu borom jukkal bu baax a baax a baax a baax a baax moom mi nga xam ne moom mooy aji màgg ji waral lii ñu ngi koy sant bu baax moom tabaaraka wa taala sëñ Sidi kontaan noonu bu baax jërë ngeen jëf. benn laaj rek laa am pour yow mooy laaj bi nag day nekk laaj boo xamante ni soññ dong moo ko tax a jóg muy ku ci mel ni man ak samay morom ñi nga xamante ni bëgg nañ la di la safoo tey di la topp ci lépp mu am lenn loo xamante ni ku ñëw ci bis bi tey def ci jàngat dina xam ne bis bi ay caaxaan defu ko te it mënoon nañ ne jànkatu xasida la léppam da koy wekk ci ay mboolem soppe mais yow yaa njëkk a futteeku nangoo liggéey ngir jagal sa bis kon képp ku ñëw rek dala cay fekk si loolu nag damay ñaan nga dolli ci ay kàddu soñño yoo xamante dina jëriñ sama morom dina jëriñ keneen ak keneen ci yoon woon mën a jaar pour jëriñu ci loolu muy nangoo liggéey comme ni nga koy defee am jom ba pare am ngor am dignité tey nit ki bu fekkee ne daf lay topp di xool sa jëmm ji di ko koppi baax na ci yow saa boo amee temps yu mel nii nga soññaat leen ñu gën a góorgóorlu comme ci ni ngay doxee kàddu gaay noonu. waaw jërëjëf suñ Pape comme mooy li ma leen di wax rek buñ toogee dama ne leen maanaam ku bëgg loo soxla soo am faj ko da ngay nangoo liggéey te bis bi moom gars yi fekk nañ ñu ci nag bu baax suñuy soppeek suñuy xarit waaye dañ caa fekk ndax maanaam ku ne xam na ne ay junni yu bari dem na ci waaye nag maanaam booy liggéey moom du góorgóorlu dara jomb la waaw góorgóorlu futteeku nangoo liggéey man moom laay encouragé si ñi may àndal sax ci laa koy jiital ndax ñoom laa gën a sañ a waxal nañ liggéey te jaamu yàlla nangoo liggéey jaamu yàlla loolu la sëriñ bi sant mooy ndam yi waaw ndax yooyu mooy waral yi mën a am
ndax nit ñi moom luñ góorgóorlu lu la bëgg a jàppale bu dañ la cay fekk rek waaw ndax ay jàmbaar ngeen ay góor ngeen ay taalibe ngeen waaye nag waaw tamit ñu jéem a rayante jéem a encouragé leen ànd ak yéen liggéey bi ngeen xam ne yéen li ngeen di ànd ak ñun kat ñun ñu ngi am yéene def ci suñu ñàkk pour bokk koog yéen ndax lii delloonte ay teranga la rek ndax nit tamit bu fekkee da laa bëgg yëkkatiw ñàkkam di la ko jox di ànd ak yow ci benn bis fekk yow tamit nga yor lu mel noonu ngeen bokk ko di defar bis ba day gën a taaru rek te loolu moo waral lii ndax am na nu mu doon doxee tey jii daanaka fa muy mujj du la neex moo tax dañuy ñaan yàlla rek mu def jàmm bu baax yéen daal na ngeen gën a góorgóorlu bu baax fonk liggéey fonk jàmm yàlla fonk waajur yi buñ fi nekkee buñ fi nekkul ñi di leen ñaanal loolu daal laay wax man ndax man ci loolu laa nekk waxuma keneen leneen nag waaw nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax te gën a doyloo sëriñ bi ci lépp nag ndax yàlla jox na ko lépp waaw nañ gën a góorgóorlu bu baax lépp dina baax incha allah. jërëjëf kàddu yi am na solo ñu ngi lay ñaanal lépp li nga bëgg ci bis bi yàlla na ko sëriñ bi defal mu mel ni nag kàddu yi moom daa doon ay kàddu soññe yoo xam ne fi soññe gi commencé mooy bi mu ne càpp bis bi dama woo ba mu ñëw mu ne ma mboolem luy sama jarbaat ak sama rak bis baa ngi noonu seen loxo lépp lu ngeen laaj ci lu nit di jënd dinaa ko jënd ci sama doole jox leen waaye pare naa ci bis bu jagee yéen la bu yàqoo yéen la ma waral ñoom ñu def seen tiset bàyyi seen i sañse te kon xam ne ne askanu Bala Maysa ci buñ tollee fii dañuy def ba mu baax waaye te dañu jël loolu teg yëpp ci suuf def seen tiset nekk ci liggéey bi futteeku maa leen koy wax sànq rek ne leen bis bi borom daaru bi mu ko tegee ci sunu loxo rek la wàccoog ñun soññe bu rëy la ci ñun ndax am nañ ay mag am nañ ay nijaay am nañ ay papa yoo xam ne mën nañ koo taxaw waaye mu jël ko teg ko ci sunu loxoy ndaw yi loxoy xeebu yi kon nañ ci góorgóorlu sunu këm kàttan liñ man ak liñ mënul nañ ko jéem te jéem ko cay def jërëjëf borom daaru dañ lay ñaanal suñ borom yokk la yokk say teraanga ndax teraanga yi bu yokkoo rek ñun ñu yëg ci suñu bopp ndax xam nañ sa xol bu rafet te sa alal tamit iñaani woo ko kenn yaa na yàlla defal la jàmm lii sa xol dong loolu suñ borom fay nit ki xolam dong lay fay te nit ki saa bu wéetee rek war na xam boppam ndax lu mu yéene boppam dong loolu lay am bu dee lu baax loolu lay am bu dee lu bon loolu lay am kon yàlla na suñ borom def ci suñu xol yi yéene gu rafet ak yéene gu baax jërëjëf kàddu yaay noonu jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi ziaraat mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom ñuy topp site bu mag bii di Bagdad Vision nga xam ne comme ni ma koy waxee rek chaque jour lépp sëriñ bi donga leen ñor te seen mbir yëpp sëriñ bi la ca la ñuy commencé ca lañ tàmbalee te ca la ñuy yem bu neexee suñu borom ñu toog ak sunu mag sunu xarit Serigne Ablaye Gueye di bàyyi ci kër gi di maam ci kër gi waaw ñu koy woowee Tuhfatul Mutadarrihina tur woowu nag dafa am ñaari façon tur yoo xamante ni benn bi daanaka dama koy denc rek muy sama service bu bopp Serigne Ablaye kàddu gaay noonu sa digganteeg sëñ Maam Thierno mu nekk sa papa nekk sa xarit ba pare yar la ci kër gi lu bari mu def ko ci yow kon yaakaar naa nga seede ci moom du jafe ci yow. asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen siyaar sama kàddu fekk leen si jàmm Maam Thierno moom suñu nit la suñu lépp loxo dëgg yàlla suñu baay la ku ñu bëgg la lépp lu muy def day ñëw ba si ñun mu woo ñu waxtaan ak ñun def ñu ay morom wax dëgg yàlla loolu léegi lu rafet la moo tax bisam bi dañ ko koy fonkle moom na am wax dëgg yàlla jël lépp ñu nekk ay xale yu ndaw mu jël lépp teg ko suñu loxo loolu rek ab cër la wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal jàmm saa borom gën koo defal jàmm si barke Seexul Xaddim bisam bi lépp lim si bëgg saa borom defal ko lu kawen jotam barke Seexul Xaddim gars yi ñu ngi ni macha allah ñëpp doon leen jarañ ñu def seen tiset fas yéene jàppale Maam Thierno Gueye si bisam bi wax dëgg yàlla macha allah am na solo bu baax xol yëpp sedd nañ képp ku ñëw si bis bi xamante ni Maam Thierno Gueye cofu ko fu mu toll naa la 15 tey jii mooy la 15 wax dëgg yàlla tey jii mooy la 15 te am na solo bu baax wax dëgg yàlla am na solo bu baax te maanaam nit doomu aadama amul lu dul mbokkam amul lu dul ay nitam wax dëgg yàlla Maam Thierno moom nit ñi ñoo sawar ci moom bu yëkkatee lenn di ko def nit ñi moom dañuy sawar ci moom bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla am na solo bu baax sama xol sedd na gaa yëpp seen xol sedd na wax dëgg yàlla gaa yëpp seen xol sedd na ay rakkama fi ne ak ay doomam ay rakkam ak ay doom ay jarbaatam ñëpp a fi ne wax dëgg yàlla te ñëpp rek da leen jël bis bi yëpp jagleel leen ko wax dëgg yàlla jël loolu rek lu rafet la lu am solo la te maam boo gisee ñuy dox di waxtaan danaan kii sax moom chaque jour mu ngi wax ne yéene samay morom ndax ñoom lu sëpp day toog ak ñun di waxtaan ak ñun ñu sëpp loo xam ne day waxtaan ak ñoo xam ne du waxtaan ay ñim bokkal ndey ak baay loolu rek ab cër la te ñu ngi koy ñaanal saa borom gën ko dëbb kàttan ci barke Seexul Xaddim lépp lu mu bëgg saa borom may ko wax dëgg yàlla ku am solo la papa ju ñu bëgg la macha allah papa kàddu yàgg noonu.
jërëjëf sëñ Ablaye kàddu yi am na solo te it matale na bu baax a baax a baax sa diggante ak sëñ Maam Thierno moom ku ne xam nga ko yaay bàyyam ba pare mu doon sa xarit jërëjëf yaan yàlla defal la jàmm te it may la tawfiq ak tey si rek soxna su baax yow it ba nga làngal ko bis bu mel nii ci réew mi yàlla na ko yàlla def jërëjëf comme ni ma ko waxee chaque jour rek waaj naan wër wa dem na kë nga waxe mag dem na ngeen taal te bàgg war na maam ñi ngi toog ak Mame Bousso Gueye di suñu rakk di suñu xarit yaroog ñun fii ci kër gi di nit ku yàlla baaxal di Bousso borom Porokhane ñàkk problème yàlla yàlla defal ko jàmm tey nag comme ni ma ko waxee chaque jour rek mu mel ni lépp li leen déranger lu ne ñor na leen tey ñu nekk ci sunu bisu mag sunu xarit di sunu papa di sunu nijaay di sunu lépp ñu nekk ci bis bi ngir taaral ko ba lépp li nga xamante ni am na ci yéen a ba teg ko ci loxo ñu matale comme ni nu ko bëggee comme Mame Bousso borom daaru di sa papa di sa xarit nga dagg sa yitte ñëwal ko ci bisam su ma doon laaj lan nga xam ci borom daaru lan nga may wax yan kàddu nga may wax. asalaamaaleykum maa leen nuyu di leen ziare waaw papa Thierno moom dañuy sawar wax ci moom ndax papa bu baax la bu bëgg ñëpp la maase ay doomam ak ñëpp la maase bëgg ba ci ñun ñi bëgg ñu jox ñu cër alalam du ko boole kenn lu mu yor jox nañu ko luñ bëgg tamit mu defal ñu ko di suñu papa bu baax ci ñun di ko ñaanal rek yàlla bàyyi ko fi yokk fanam moom ak ay soxnaam ak njabootam yëpp di ñaanal suñu bébé bii di suñu papa bébé Modou Gueye màgg yàlla defal ko mu màgg ba teral ko ba wàccel ko bépp coona boo gisee nag ñu déplacé wu ñëw lu yëngu rek la ko yëngal la ko waral ndax Mame Thierno Gueye de suñu papa di suñu xarit di suñu lépp nag moo tax ñu jógee fii ñii boo xoolee ñii ngi sëy ñi kenn nekku fi mais ñu dagg suñu itte yëpp ñëw ngir bis bi ndax papa Thierno da koo jar xanaa di ko doolee ñaanal rek lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko suñ Tuubaa defal moom ak i njabootam boole ñu ko ñun ñëpp suñu xol sedd na kontaan nañ trop macha allah. am na solo tayit comme ni nga ko waxee rek borom daaru moom day sa papa di sa xarit tayit Mbeg maar Xaasim ak Seena bu cawaan ma ca maar ak ñoom ñëpp ci biir jërëjëf. da ngeen def nag kii sa pare na lu daggu ne morom jalay fekk ñu ngi toog ak soxna Maam Fatou di kenn ci borom daaru di soppeem moom nee naa ko yow yaay number one li la yàlla dogal ci moom bii ci guddi mën naa ne daanaka fi la xaw a fanaan nekk ci was ji moom ak Sëñ Fallou Kase ak sama jëmm ju xeebu ji ñu nekkoon ci te it daanaka bi mu fi jóge xaw naa guddi lool nag ak yëg dong moom moo koy fay waaw daanaka dégg na fi lu ne ay daanaka daal moom ñoom reen yi ñoom ñëpp daanaka dégg na ko kon yàlla defal ko jàmm daal kàddu gaa noonu soxna Maam Faar sa diggante ak Mame Thierno moom mën naa ne yow doy nga ci seede ju mat sëkk ndax yéen a bokk marché ba nekkin bu rafet tayit mu nekk sa xarit ngeen di jëflante ci yu bëri nga bàyyi sa yitte bàyyi sam xëy daal di ñëw ci bisam te dama naan nit benn waxtu rek bu jëree nga dagg ko ci moom am na fu mu la teg tayit olof danaan ko ne xaw ma na ma koy def nam ma defa tax wax jooju nag daanaka Sëñ Fall da koy dàq ci lu bëri nee nag nit ku ci nekk nam la def noonu nga koy def rek jàmm na ñooy ok kaddu yaa ngi noonu. macha allah maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di sant macha allah Mame Thierno nag bu ñuy wax ci moom fi la ñuy fanaan ndax dafa nekk nit boo xam ne dafa sori ci man nekk nit bu baax nit bu dal ba pare bëgg ay mbokkam li ma gën a neex ci moom man nag mën naa ne duma jàmbur ci moom dama ne mbokkam laa ay mbokkam yëpp moo bëgg macha allah ñun ñi toog ñëpp xam na li may wax su ma tollee fi ci liggéey ginnaaw yàlla Mame Thierno moo tax ndax su ma demoon bay bàyyi dinaa ma jàppal sama yaay ñëw ba ci moom ne ko dénk naa la Mame Faty kon loolu du lu ndaw moom it mu jàpp ma jàppit bu rafet ay mbokkam tamit jàpp ma jàpp bu rafet ñu nekk ca marché ba nekk fi nekk bu rafet mu nekk góor nekk taalibe bëgg boppam nangoo liggéey soxlawul daraay kenn kon dama koy ñaanal yàlla rek yàlla guddal fanam mooy soxnaam ak njabootam tout tànk bi leen yàlla booleel sa borom guddal fanam ba wàcc ko mboolem coono bu mu nekkee alhamdulilah sant nañ bu baax macha allah. jërëjëf soxna mi dañuy continuer rek ndax kàddu seede yi tey buñ ko doon topp fii la ñuy fanaan barke Serigne Touba ndax jëmm ji moo ni toll kàddu yi am na solo jërëjëf. ba léegi rek ñu nekk ci yëf yi comme ni ma ko waxee sànq rek kàddu seede yi buñ koy topp mën naa ne fii la ñuy fanaan jërëjëf. Sëñ Fallou Kase Maabo ñu nekk ak jëmm ji baax jëmm ji yàlla baaxal depuis booba léegi mu nekk ci liggéey bi nekk ci xeetu was jeg yooyu yëpp
te it ci dooleem la koy defee ak ci xam-xamam mënoon na cee laaj xaalis waaye da koo def ngir jëmmi yàlla ji ko booleeg sëñ maam Thierno kase kaddu yaa ngi noonu su ma doon laaj lan nga xam ci sëñ maam Thierno te man ko wax muy ay kaddu seede yow moom daanaka du ma la laaj sëñ maam Thierno lu bëri la leen boole rek laa lay laaj. waaw bisimilah ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm di wax ne dañoo ànd ak contentement bu rëy ci wax ji ñuy bëgg a wax ndax nit nam la def rek nga koy def te cër day nekk loo xam ne lu rëy la ci doomu aadama buñ jëlee benn opportunité jox la ko c'est-à-dire nit kooku am na fu mu la teg te maam Thierno ñun fi mu ñu teg ñun sax teguñu ko foofu yàlla moo tax may wax xew mi maam avant lu njëkk lii weer lañ ko dalay wax ba léegi kon kooku am na cër bu mu la jox kooku boole na ci boppam ki la boole ci boppam nag moom maam moom am na nu mu la def yow yaay fexee xool na nga ko def ñun buñ doon falaan fii di fi dépensé yëpp mënuñoo fay maam Thierno ndax respect itam dafa réciproque ni la ko nit joxe rek noonu nga koy delloowee te ñun am nañ fu la joo xam ne nit fam ñu yem foofu lañ koy yem te maam Thierno dafa nekk koo xam ne dafa ubbil boppam nit ñi voilà loolu moo tax woyof na yéene na nit ñi jàmm comme ni nga ko waxee sànq rek te nit ku la yéene jàmm rek yéen nga xa jàmm loolu moo tax kon bis bi ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax di ko ñaanal jàmm yàlla defal ko jàmm jubale ko ay soxnaam tout tànk bi yàlla def ko magul islam loolu lañ koy ñaanal wasalaam. su mag sunu xarit sëñ maam Thierno ànd ak ni toll te it buñ fi doon fanaan borom daaru jaral nañu ko te it mënuñoo motuñu ci moom sax ay seede daanaka ndax jëmmam ji tuuti nañ ci seede ko ndax baax ji ko suñ borom booleel mooy mu sàmm ko nekk ak moom loolu rek lu ne la ci àdduna ñu ngi toog soxna Oumy du sunu xarit mooy bokk ci kër yi comme ni ma ko waxee rek am fi ñaari cër tamit diggante ak maam Thierno di lu rafet boobu léegi mi ngi rafet ñu di ko laaj lan moo waral mu bàyyi ay yite moom it ñëw bokk ci tiset yi nekk ci organisation bi boobu ba léegi suñu bi kaddu gaay noonu soxna Oumy. merci beaucoup maa ngi rafetlu laaj bi waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant vraiment maam Thierno nit ku baax la dëgg la nag mënoon naa ne man kër gi xayta laa fi xam parce que moom mooy sama yaay moom mooy sama lépp ñoo bokkandoo yarandoo sama kër maam mais nit ku baax la vraiment ma ñëw ci kër gi tamit maam Thierno yaatal ma yéen ñëpp ngeen jàpp ma bëgg ma def ma comme seen bopp lu xew si kër gi ngeen yëgal ma ko lu mën di am tamit ngeen wax ma ko ma ñëw si te mënoon ngeen ne rek mbokku xayta la kon jarul ñu koy wax suñu bopp terewul da ngeen maa yaatal boole ma si kër gi lu xew ngeen yëgal ma ko lii nii yëpp yéen la su leen neexoon du ngeen ma si boole du ngeen ma boole si benn organisation damay ñëwal xayta toog si néeg bi ba xew bi jeex ma ñibbi waaw nit moom fu mu nekk ñi fa nekk buñ ko yaatalul rek du fa yaatu te vraiment maa leen si remercier merci beaucoup. jërëjëf noonu rek la demee jërëjëf yàlla defal la jàmm te sàmm ànd bi ba lépp luñ ci bëgg rek ñu amee ko noonu mel ni ki ñu toogal nii nag moom sama yëfu bopp la. voilà comme ni nga ko waxee rek noonu la demee yow moom boolewul la ci kër gi yow yaa bokk ci kër gi kër nag ka ca bokk kenn mënu ko cay seet ba ko cay boole kon suñ borom moo la fi boole yal na yàlla defal la jàmm kii ma toogal nii nag moom sama xarit la sama féetay bopp la moom mën naa ne sama jëmm ji moo tax mu ñëw ci xew yi kon kooku doy na sax ma koy laaj diggante ak maam Thierno waaye li ma koy laaj mooy lan moo la gën a marqué ci bis bi. ndax moom mën naa ne moom mooy première soppe ci maam Thierno te it ànd bi yàgg lool mën naa ne ba mu dalee ànd ak maam Thierno léegi mu def fukki at wala lu ko ëpp kon boobu ànd am na lu ci suñ borom nam tey lépp lu xew ci kër gi day ñëw futteeku dagg ay yiteem nekk ci jiite daayira soppee sëñ maam Thierno moom ak Nar Gueye ak Cheikh Abdoulaat mu nekk lu yàgg kon moom laaj ko day yomb kàddu yaay noonu. jaajëf doom day ñu ngi leen di ziar di leen bége di ziare yaay faal yi ak baay faal yi waa lii am na solo trop mu nekk lu ñu rafetlu franchement rafet na trop la comme ni ko rakk ji waxee rek ànd bu yàgg dëgg la kon ànd bi li ma leen ci dénkaat mooy saa su ne rek ngeen gën a yokkaat Pastef gi parce que Thierno moom suñum Thierno la te li ñu boole mooy borom daaru ak sa li ñu boole mooy borom daaru kon
kon du ay caaxaan ni ko mag ñi waxee du asaar ci cadre soppe yi nag moom ci laay ñëw avant may dem si Thierno ba pare waaw ku mel ni Cheikh Abdou Lahad ak Naar ak ñoom Mame Boussa Bali soxna Xayta ak may ak sunu rakk yi Thierno man li ma gën a neexe mooy dafa nekk jàngkatu xasida boo xamante ne nii liggéey jaamu yàlla muy lu jafe parce que tey am na jàngkatu xasida yoo xam te koo ci gis daanaka yow defal li nga war a def mën nañ laa gis ci leneen waaye Thierno boo ko gisee moom palaasam kër ga mu nekk geste bu ma neex ci moom te it dafa nekk geste bu noble kon loolu référence la ci moom te it war nañ ciy rey jàngkatu xasida boo xam ne boo xëyee yow da ngay dem sa place jàng xasida yi ñëw toog sa kër mu nekk geste bu rafet mu nekk loo xamante ne nii am naa ci mbégte kontaan naa ci trop bu loolu jàllee comme yaay faal yi ni ñu def nii image bu rafet la kon ñu gën a jàppaat mbir nag boo ca nekkee doo ko cof mbir boo ca nekkee doo ko cof da nga koy jàpp mu nekk loo xamante ni lu dëgg la ci yow xasida yi moom ku ko jàpp rek te dëggal amul lenn lu ci nekk loo xamante ni sëñ bi mën na la cee dimbali saa su ne ci côté bu ne kon di ma leen di dénkaan mooy ñu gën a jàppante gën a soppante te bañ a tirise nit ki looy dugg ne rek day fekk mu nekk loo xamante ni loo gëm la parce que tey image bii ne dara daa ko gënu koo rafet kon ñu gën a jàppaat te nit saa su ne rek li may wax laay waxaat nit doomu aadama soo demee ba tëdd ba wéet tout le temps da ngay waxtaan sa ngeenaay nga xam li nga bëgg xam yaay kan xam fi ngay teg sa tànk loolu mooy àddina Thierno moom borom baax la wax dëgg yàlla teyit ku jara jàppale la waaw ku bëgg xasida yi la ak sama yeneen gars yi comme ni ma koy waxee rek ñu gën a jàppaat gën a pësif waat te xam ne mbir mi moom suñ mbir la buñ ko jàppee suñ bopp lañ ko jàppal suñ ko bàyyet suñ bopp lañ ko bàyyel kon ñu gën a jàppante waat ba ci yaay faal yi ba ci góor yàlla yi waaw ñu gën a jàppante gën a soppante kon dama leen di bàyyeek Thierno ànd ak Thierno rek wasalaam jërëjëf. ñu nekk ci bis bi ànd ak sunuy rakk ànd ak sunuy xarit ànd ak sunuy mag ak sunuy lépp ci biir ngir taaral bis bi rek ñu toog soxna May di sunu xarit di sunu lépp tey di ko laaj digganteem ak sëñ Maam Thierno ak tamit bis bi ambiance bi ñuy dund di dund Sëñ Tuubaa 100% te it xam naa ne loolu neex na ko lool kàddu yaay noonu.